chef de quartier moom ku soof la day woote rek. waaw muuru dëkk moom lu muy def nii ak yaramu neenam. chef de quartier waxatil lan la dañoo sonn ci woote bi. Alaaji Suluxu tëjal sa làmmiñ te nga déglu comme say morom. dégluwuma laa la wax maa ngi waroon dem ba Liberté 6 extension madame Guèye Sali Sarr moo ma woolu te kooku saa yu ma woowee rek dafa fekk mu togg ginaar. sa bopp bu ndaw bi xamoo sax li nga may yàqal. xool ko mu naan day mer gémmiñ gu tooy gi ngay mel ni mbaam bu dog. waa bonjour asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen nuyu ku nekk ci turam ak santam. mais yow am na fu ma la xàmmee de. oui c'est Alaaji Suluxu je crois. course de vieillard. yaa tegoon course de vieillard bi. c'est exactement ça. tu as une bonne mémoire toi. d'ailleurs course de vieillard boobu moo tax ma woolu leen tey. mais boy course de vieillard bi ñi ko mujjoon def gisuma fi kenn de. fii ay yambar ak ay paa rek laa fi gis. Alaaji Suluxu tëjal sa làmmiñ yaa gën a màgget ñëpp jeexal nga bu yàgg. mais c'est ça ay paa sax moo tax ñu tuddee ko course de vieillard. loolu dëgg la mais ñii duñu ay paa kese c'est des cadavres ambulants. kenn mënu ci daw 1 kilomètre. chef de quartier bii ngay gis xol bi baaxul dafa amee cardiaque. kii di Jackson biiru maafe dafa asthme. il ne peut pas courir. Alaaji Muluxu ferme la nit ku baax dafay mandu occupe-toi de tes oignons. xool ko mu naan occupe-toi de tes oignons. yow ku la xool ni nga toogee nii xam ni pata pëf nga dëxin nga Jackson. et Moodu alors. lan kon Moodu dëxa ci course bi la bokk. mais bien sûr. mais Moodu dëxa c'est pas un vieillard. ah arrête Alaaji Suluxu Moodu 3e âge la bokk yow tamit. koo xam ni kenn fayu ko muy xëy suba mu ngoon di daw rek soo ko fayee xanaa mooy rayal nit ñi. xool ko ak kanam gi muy mel ni kuy soog a yeewu. dama doon sangu ñi ne ma ko chef de quartier am na ginaar moo tax ma daw. gis nga Moodu dëxa yow soo sàgganee si ginaar lañu lay rayee dinañ la mës a posene nga dee nga xam. ay waay Alaaji Suluxu yaa bari wax ay waay mayal kii woote ñu mën a xam lu muy wax ak lu mu ñuy doyee. voilà merci chef de quartier. donc yaakaar naa wax ji du bari. deuxième édition course de vieillard bi la ñuy organiser cette fois 5 millions la ñu teg pour le vainqueur. juróomi million. oui c'est ça 5 millions. donc participants yi Alaaji Suluxu la Jackson Xaali Moodu dëxa et 2 autres. boy nga baal ma dafa mel ni danga maa sauté de man dégguma sa tur wala danga maa omettre. chef de quartier kilifa bu toll ni yow ngay chef de quartier bëgg a bokk ci affaire yu ñàkk fayda yi yëfu xale yi. tëjal ma sa làmmiñ Suluxu course des vieillards la ñu wax waxuñ course des enfants noppil juróomi millions yi soxla naa ko ni ñëpp man maa am ëpp problème ñëpp. man xaaral ma noppi sax te dem commencer samay entraînement booy promoteur yow laay waxal nag fexeel ba jour course bi na nga indaale ambulance. je connais 2 personnes xam naa fi ñaari nit yoo xam ne ay dënnu pitax la ñu yore ci course ba la ñuy deewee. tak tak waat patak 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 tak non xaali mayaat ma ko doyalu ma tak tak waat patak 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 tak mais xaali yow bàyyi nga ma de dëkk ba laa demoon dimbali ñu. Get ready, get ready, get ready. Yeah, yeah. yaa ngi doon si ngelaw fu ne selaw bu dee. salaamaaleykum. Papa Suluxu Njaay. waaleykum salaam. Fatou Pobar na nga def. maa ngi fii ça va bien. Fatou Pobar man xam nga lan moo ma neex si yow danga yaru bari jikko rek mooy sa cat. ah Papa Suluxu xoloo ma sama jikko nag pourtant man bari ma jikko de. ah Fatou xam naa la soo dikkalee seen buntu kër rek ngay toog jàkkaarloog man di ma xeelu di ma ragaju. Papa Suluxu bul wax loolu waaye mais man damaa dégg ñu ne 2e édition course de vieillard dafa war a am. waaw waaw c'est vrai kon yëg nga ko. mais bien sûr kon bi yëpp yëg nañ loolu. ren moom bàyyi rek ma nekk présidente fans club Suluxu Njaay bi. ah bon da nga bëgg a diriger supporters yi. waaw waaw. kon bàyyil ma jox la place su Alimatu Dumbiya wala ma rocci Ndey Njaay ko sa paas rek roof la. waa defal loolu en tout cas wàllum t-shirt yeeg yooyu yëpp te ko sama loxo. xoolal duma yam foofu de yow oto yi yóbbu supporters yi sax yaa koy gérer
yaay togg ceeb yi laa la wax. kon jeex na xaaral ma dem fii te ñëw. yii yow li ñu war a wax dafa bari. 5 millions yi moom du génn koñ bi. demal te ñëw maa ngi lay xaar. xool ko ni mu gàttee noonu la bëree solo. kii xaaral ma dugg si biir simeeku préparé ñëw dem entraînement. la gisul ko la gisul ko waa kii du xaali. xajal ma tak tak waat patak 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 tak non xaali mayaat ma ko doyalu ma. tak tak waat patak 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 tak mais xaali yow bàyyi nga ma de dëkk ba laa demoon dem la ñëw waaye loolu la kay moo tax ma gëj la gis. woo naa la ba sonn mais boîte vocale lay jot. dañu sàcc sama téléphone. ki ko sàcc yàlla na waga. la gis la ko mën na ma la. waaye maa la raw xaali. xaale ngoog yow. xaali mon ami mën na ma la. la gis la ko mbay mi entraînement. am na lu may dëgg de. course de vieillard xaali. kon dégg nga ko. waaw waaw yow nag mbaa yaa ngi entraînement. la gis la ko kañ dem entraînement. léegi nii xaali. waaw. waa même ma def échauffement tuuti. acca ñu dem xaali toppal sama rythme rek. tempo nañ dem terrain ñaay moo gën a bëri suuf. la gis la ko xarma. ay waay ay. asalaamaaleykum alaaji suluxu maa ngi siyaar. maaleykum salaam. delloo siyaar murit. namu naa la waaye sa poos laa gën a namu. alaaji suluxu yow ku la gëj a gis gëj a ree mbaa yaa ngi waajal màggal Serigne Touba gi. waaw loolu jarul laajte. mais amaguma paas de boy. daaw joxoon nga ma paas. ren nag duma yam si jox la paas kese. ren dama bëgg nga ñëw dalal ma. ah bon boy loolu du problème. mais nag man duma dal kër gu amul ay kii de. ay lan noonu. ay soosi yàpp ak ay boisson. alaaji suluxu bu dee ay berne la bul am dara lu la jaaxal. wàccee naa ay nag ak ay gileem yu dul jeex. dinaa la berne ba nga kontaan. am jàppal ci 10 000 yi nga paas ñëw. ok merci my boy jaajëf waay. mais boy wóor na ni foofu am na ay macaroni ak ay petit pois yàpp yooyu noonu. alaaji suluxu foofu lekk du fa jeex incha allah bañ lekk gi des fa moo tax ma xool ki dàqal lekk si koñ bi yóbbaale ko. kan nga yóbbaale. Moodu bu dëkk ci boppu koñ bi. Moodu dëkk. laay yow xanaa dangaa dof. dofuma de màggal gi murit bu sëñ bi woo di nga dem. mais Moodu du murit de Moodu lépp la. murit la tijaan la xaadir la laayeen la ñaseen la il est de tout. booy ngir yàlla bul yóbbaale Moodu soo ko yóbboo duñu suur. Laaji Suluxu yaa ma woo. waa maa la woo Moodu na nga def. maa ngi fii alhamdulilah. yow dama dégg ñu ne da ngay màggali. waaw damay dem Touba. murid bu ma invité. nee na këram am na ay ginaar ak ay soos. yow kon ay ginaar ak ay soos moo la yóbbu Touba. déedéet waaye si la bokk. gis nga murid daf lay nax. bul dal këram. Touba kër yëpp ay am ay soos yàpp ba mu des këram. jarul nga may xulleeku dëgg laa la wax. kër murid ñi fa dal daaw ñëpp nee nañ ay mbaxal ak ay ceebu keccax la doon togg. ceebu ceecax man du ma lekk ceebu ceecax de. xaaral ma dem wax ko daluma këram man ay ginaar lay lekk ak ay soos. acca dawal gaaw. alaaji suluxu tooñ nga ma barke Serigne Touba tooñ nga ma. waa murid mon ami mbaa jàmm la. tooñ nga ma. hey kuru rof. murid àndal ak dal ngir yàlla. Serigne Touba ci xol leneen dasaa xajul. xew-xew amatina de xale yi
xale yi seen livre les codes de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii pa dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen